ko vidéo bu gaaw très rapidement mu ngi noonu gis ngeen beneen nouvelle bi coupé nañu Walfadjri pour 30 jours ma gis ne patriote yi lancé ñu ne cagnotte Guy Marius Sagna la sax ñu koy jaajëfal le lion mu ngi noonu ba tax na patriote yi acca tëmbal leen 1000 francs mu mat incha allahu taala waa Walfadjri xaw ma kan moo dul tabaski de waaye du yéen di ngeen tabaski ba tabaski fa tabaski ko incha allahu taala mais seen xel daal yéen da ngeen yàgg nekk si côté peuple bi Walfadjri wallahi al asim da ngeen yàgg nekk si côté peuple bi xoolal yéen la ñaa xamante ne deen tëdd la nelaw ñu fay leen xanaa yi neex na calmez-vous tous nag dégg ngeen Walfadjri calmez ñun ñoo leen jox tabaski incha allah peuple bi ñoo leen jox tabaski ba jox leen déwénal xanaa neex na calmos jox leen tabaski jox leen déwén xanaa li neex na Walfadjri leeru jamono Walfadjri la voix des sans voix yéen a ngee de